moom pexe amu fi ku ne am nga foo bokk nun dal la ñu gënoon a bëgg wax nañu ko nun dal noo toog fii ni Sénégal bés bu tiijaan yi jotee murit yi gàcce ga naan ñëpp daañu saaga yonent bi ndax yonent bi dafa am nooni boppam xamuloo ni boo toll woon ci réew ya ca àll ba ñu dégg ni tiijaan yeeg murit yi jubóowuñu kenn du saaga murit yeeg tiijaan yi yonent bi la ñuy saaga ni njabootam yu noonu la ñu mel jubuñu am na ñu ko bañ ba àgg foofu di bind ba léegi di ko saaga ñu di leen tontu ah ñu di leen tontu kilifa ñëw na fii ci Ndakaaru fekk ma ni ma dama bëgg lu ngeen bëgg a dépenser pour dal ci kaw murit yi ma jox leen alal ju ni toll ma ni ko bàyyil ma xalaat ci ñaari fan mu dëdd ma ni ndaw toppal ma ko waaw feeg ëllëg bu fi taqalikoog moom waaye ba mu añee ba noppi ca ngoon nga la gontu dem fekki Sëriñ Abdou Lahad te lam ma wax la ko wax ah te ma nga jóge ca àll ah koo xam ni dégg yonent bi ak ku ko rey la yemal xamal ni ku xamul sa bopp di nga xëy rek rey sa bopp ah loolu mooy li ci nekk ah ba tax na xam sa bopp baax na def ma jéppi fi mu ne boobu ma mënoon a fesal ma waaw ndax xam gi mu xam ni wuññi na la mu doon def waaw xam gi mu xam ni wuññi na la mu doon def bëggatuma sax gis ak bët waaye may bëggatuma ko sax gis ak bët waaw waaw seetal loolu waaye bu ko defee itam te ci wàllu politique itam man mësuma wéet mukk ak ku bokk ci opposition bi ba ni ko na nga xeex ak pouvoir bi dama leen di wax ni seen xeex ak pouvoir bi amul njëriñ li am njëriñ mooy ngeen seet lu ngeen mën a dimbalee pouvoir bi ngeen def ko parce que itam jamono xam ko ci jaamu yàlla la bokk xam ko ci jaamu yàlla la bokk te am na lu ñu tubaab yi jàngal dootul dëgg li nu sunu maam yi jàngal rek mooy dëgg ki nga d'accordul tëju leen ci néeg ngeen bokk ceebu yàpp waxante la ngeen d'accordul fu ngeen mën a ànd ngeen ànd ci waaye ni tubaab di def kenn ku ne ñëw ci penc mi saaga morom man ndey tubaab ba ko xewal ndax yéeféer la waaye waa kër yonent bi war nañ ko rus war nañ ko rus ah war nañ ko rus parce que yi nu tubaab yi jàngal yëpp nag mbalit rek la ah naan leen nii la taxaw penc mi saaga wax lu la neex ñu ni yooyu doxul ba tax na ku ma ci wéetal dama naan la li gën mooy réew mi sommier bi ko tëyu ba nit mën a toog ci kaw sommier bi rasoor yépp damm na kon nag ku foog ni mën nga ci teg poids juróom-ñett fukki ton da nga toj réew mi te doo ko yëpp waaw benn werante nekku ci réew da ngay xam lu mu attan ak lu mu attanu